بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي جلت قدرته وعلت أو فلله الحمد رب السماوات ورب العرض رب العالمين وله الكبرياء في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم ونسأل رب العزة والجبروت أن نجمع قلوبنا على طاعة سيد الخلق ومحبته ومرضاته وأن يهبنا التوفيق والإخلاص والسداد في القول والعمل ويرزقنا كمال الإيمان وصدق اليقين إنه مجيب دعوات. أيها المستمعون والمستمعات نحييكم جميعا بتحية أهل الجنة في الجنة تحية طيبة خالصة مباركة من عند جل جلاله إلا سميدنا سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. أقول لكم من بعد افتتاح قولي بحمد ذي الطول سديد القول لا يبتدئ سلاما بجم نولدو ولا بجم كردون ولا بجم خيري ولا بولتي ولا بيرني فإنما أقول لكم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. mbokk jullit yi fi daje mbokk pas-pas mbokk diine noo ngi leen di nuyu tey jiital ci nuyoo yi ak ziyaar yi ak ndokkeel yi ki ñu amul kudul moom te muy sunu wayjur di sunu sëriñ di sunu soppe di sunu sang muy lillahi qawmun iza xallu bi manzilatin xalla nada wa alat fil jawi anwaaru tastaaxuhum kullu ardin yandiluuna biha ka annahum li biqaa'il ardi ansaaru qawmun azizun jaaruhum lakinnahum yaslu bihim an walidayni wa mawludi huwa Cherif Ibrahima Haydara At-Tijaani ñu di ko nuyu di ko ziyaare te di ko ndokkeel ci gàmmu googu mu doon def ca Canada démb tabarakallahu muy gàmmu goo xamante ni kàddu ya mu fa waxtaane ku ko déglu rek bég nga ku ko déglu rek kontaan nga ca toogaayam bu rafet ba fa tabaarakallaahu muy sunu baay Cherif Ibrahima Haydara At-Tijaani di ko ndokkeel bu baax a baax di ko wax ni déglu nañu lépp fa tabaarakallaahu waxtaanam foo ko dégloo rek nga jàng ci te fa tabaarakallaahu ñun mboolam lu ñuy jottali rek ci moom lañ koy jàngee tabaarakallaahu ñu di ko ziyaar di ko ñaanal yàlla subhaanahu wa taala yàlla sàmm ko ci biir ak ci biti di nuyu mboolam kuy seetaan télé bi waaye di nuyu sunu baay alxaaji imaam Lamine Diop di nuyu sunu wayjur imaam alxaaji Moussa Gueye waaye di nuyu fa tabaarakallaahu ustaaz imaam alxaaji Birane Seck ci risaala bi waaye di nuyu alxaaji Mbay Gueye tabaarakallaahu waaye di nuyu sëriñ Abdul Aziz Thiam ci émission yoo am solo yi waaye di ndokkeelaat sunu kilifa nekk ci sual jawaab bi muy def ak ustaaz Mouhamed Mbay tabaarakallaahu muy émission bu am solo te li ma ci jaaxal mooy dañu ne sual jawaab la waaye benn sual rek lañ koy laaj mu def ko waxtaan ba émission bu jeex loolu kenn xamut lu mu tabaarakallaahu benn laaj tout le temps mooy doon waxtaan bi tabaarakallaahu di ko ndokkeel ci tafsiru alquran bi ñu di ci jàng bu baax a baax fa tabaarakallaahu moom boo ko dégloo rek da ngay mel ni ku mësul def tafsiru alquran te fekk def nga ko defaat ko tabaarakallaahu ñu di ko ziyaar bu baax a baax di wàcc ci biir zawiye bi di nuyu sunu soppe di sunu lépp di sëriñ Abdul Aziz Seck papa Abdou ñoo ngi lay nuyu bu baax di la ziyaar yook ñi ngi ko àndal ci liggéey bi tabaarakallaahu mu mel ni moom ku ci am pas-pas la ak taxawaay sëriñ Abdou ndax booba ba léegi bu doon keneen la wax na ni te ñoo bàyyi ba bii di ñëw comme boobu ba léegi courant bi tabaarakallaahu waaye xaj cernu ñoo ngi lay gërëm bu baax di la sant ba mu àggee ci suuf génnee na fa lu doy ni ñaari loxo tabaarakallaahu ndaka looloo yàqu woon moo tax courant bi mënul ñëw tabaarakallaahu xaj cernu jërëjëf yal na yàlla fay la loolu moom bu fa génnul woon yaakaar naa du leeree nii
tabaarakallaahu ndax affaire bi mat na ñaari loxo boo ko boolee loolu kenn xamut lu mu xam moo yore woon këf yi ndake tabaarakallaahu ñu di la nuyu bu baax di la ziyaar di ñëw ci jotaay bi nekk sabab bi tax jotaay bi am la ñu bëgg a wax doora nuyu sang yu tedd yi ñu ko sékkal mooy keroog ca gàmmu ñum alaaji Malick Diène wa tabaarakallaahu dafa mel ni sang bi Sërif Ibrahima Aydara At-Tijaani dafa baamtu benn wax mooy oustaz alxaaji Kamara Jaw mu teg ca oustaz alxaaji Julde Ba door caa teg oustaz Sidi Ahmed Mbay na ngeen fexe waxtaan ci aadaabul murid teggin yi taalibe war a am jëm ci sëriñam waaw mu ne na ngeen ci waxtaan na ngeen ci def waxtaan ma bëgg nag ñun ñëpp sunu tarbiya sotti moo tax ma woo sang yu tedd yii nga xam ni ñooñu waxandoo mbir ma ca tànt ba ma ne leen kaay leen rek ñu def sunu tarbiya ndax ndigal la al imtisaalu la yadurru ndigal du lore zaata iznin sawwimu waaw bu dee gëléem rek a am ndigal yonent bi ne bàyyi leen ko ndigal la amee tabaarakallaahu ba la leer yépp ca la leeree moo tax ndigal ku ko am rek doxalal leneen li ci des moo di ni fa tabaarakallaahu li tax mu wax ko yëg-yëg ba mu ca am moom moo ko xam mu joxe ci ndigal nag pour ñu def ci waxtaan ma ne ñañu ko waxandoo ca tànt ba yépp naa éviter ñooñu ñu def ci waxtaan ñun ñëpp tarbiya bi wàcc ñu leneen li ci des ñu continuer tabaarakallaahu di ci wax di ko gërëm bu baax nag moom Chérif Ibrahima Aydara At-Tijaani yi tabaarakallaahu sabab boobu moo tax jotaay bi am ñu invité ci sunu mbokkum daara di sunu soppe di sunu lépp di imaam ci zawiye bii ñu toog waaye yàlla dogal muy boroom xam-xam muy ustaaz imaam alxaaji Kamara Jaw wa tabaarakallaahu moom Chérif Ibrahima Aydara At-Tijaani yi léegi insha allah buntu aadaabul murid waxuma aadaabul marid waxuma aadaabul murid mais aadaabul muraad mais aadaabul murid tabaarakallaahu bi dammi miimi fa tabaarakallaahu boo dee aadaabul murid mooy teggin yi taalibe war a am jëme ko ci sëriñam boo dee aadaabul muraad kooku mënul am ay teggin ndax ku dem ba namm yàlla tegginam mat na am déet boo dee aadaabul marid kooku moom kenn mënu koo sax boole ci géew gi fa sidqu huwa zinatul murid aadana allahu min al marid tabaarakallaahu moo tax imaam alxaaji Kamara Jaw dina ci ñëw léegi ci buntu boobu ci faakixatu tulaab Seydul Xaaji Malik jàngale ko ñu ànd ceeg sunu soppe sunu xarit di sunu lépp fa tabaarakallaahu muy ustaaz imaam alxaaji Julde Ba moom Chérif Ibrahima Aydara At-Tijaani tabaarakallaahu muy jàmbaar di borom xam-xam ñu di ko nuyu bu baax a baax di ko ziyaar tabaarakallaahu li valable ci li ma wax ci alxaaji Kamara Jaw moo valable ci moom muy boroom xam-xam nekk xam ni mu koy génnee ñii ko sëkk yépp nekk kenn di seen kilifa di Chérif Ibrahima Aydara At-Tijaani fa tabaarakallaahu waaye nekk ñu ànd ceeg nekk ki ñu amul kudut moom ci tagg Sayyiduna Muhammad di alxaaji Aboubacrine Siddiq mi toog saadiqan mutasaddiqan tabaarakallaahu di turóondoom di Aboubacrine Siddiq mi daan ànd ak Sayyiduna Muhammad moom bu ñu bàyyi woon téere bii sax jëli ji Aboubacar ni mu meloon ci wetu yonante bi aadaabul murid dugg waaw bu ñu bàyyi woon téere bi laa wax tëj ko jëli ji Aboubacar ni mu àndoon ak yonante bi aadaabul murid dugg te dañ koy njàmbaas nekk ànd koog bii waaw dégg naa rek sàng bi di ko wax démb mu ne njàmbaas yàqul sër tabaarakallaahu mook beneen ba njambaan mu ne njambaan it yàqu ko mu ne bu beneen yoonee nga njambaan ci yeneen yi rek maa ngi dégg sërif di ko wax mu ne njambaan ak njàmbaas benn bu ci nekk yàqul dara
waaye nag sama góor ga nee na ma nag njàmbaas nag bu ànd ak lañ ko njàmbaasee mooy gën a taaru waaw mooy gën a taaru tabaarakallaahu loolu nag la ñu am ci jotaay bi Abu Bakrin ñoo ngi lay nuyu di la ziyaar di bég lool ci sa taxawaay yokk ñi ngi ko àndal sa magum daara alxaaji Ousmane Ba Cheikh Abdallahi ak ñi ngeen ko àndal yëpp ñoom ñëpp tabaarakallaahu su ko defee dañuy tàmbali programme bi ñu jox oustaz imam alxaaji Camara Diaw bu nuyoo ba noppi ñu jox alxaaji Julde Ba bu nuyoo ba noppi fa tabaarakallaahu ñu jox Abu Bakrin Siddiq mu tijjil ñu ci tagg Sayduna Muhammad ñu delloowaat kàddu gi nekk insha allah ñu dëgmal ci aadaabul murid xam naa ni du fi xaj tey ay émission lañ koy def waaw mën naa am bii di ñëw ñii delsi wala ñeneen delsi waaye daal dañu bëgg bunt bi daal mu jeex insha allahu rabbi imam alhaji Camara bismillah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم نعوذ بالله من شر الكفار ومن شر النصارى ومن شر السلاطين ومن وزير وجن ثم ذي حقد فم وعين وحين وشياطين وظالم ومنافق وذي حسد ومن تفسق يا رحمن نجينا من النصارى ومن قفوا طريقهم يا الله يا حي يا من قال ادعوني إني دعوتك ذا خوف فخذ بيدي يا جعل الحال بين الكاف والنون وصلى الله وسلم وبارك على أشرف الخلق محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه ومن تبع بهديهم إلى يوم الدين إخوة الإيمان في كل مكان السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته. ñiyu mbokki jullit yi jiital si nuyoo beeg ziar bi comme ni ko almuqaddam waxee al ustaaz Sidi Ahmad Mbaye bu Chérif Ibrahima Haydara di sof suñu nuyoo ci nuyoom rek di nuyu sang bi suñu bàyyi suñu kilifa Mawlaaya Chérif Ibrahima Haydara Tijaani yal na ko yàlla sàmm ci biir ak ci bitti moo tilil ko yéeneem ci diine ji ak tarixa bi ak mboolem ummatul islam bi jaay Seydi bi sallallahu alayhi wa sallam noonu la ñu nuyu sëñ Abdou Aziz di nuyu mbokk yi teew yëpp Oustaz Julde ak sëñ Aboubacar si ñëpp ak mbokk yëpp ñu ngi leen nuyu ko defee rek ñu wàcc foofu nuyoo yi incha allahu taala. waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu imaam alxaaji Camara Diaw jërëjëf nuyoo yi tedd na mate na yal na yàlla matalee say mbir noona bi barakati sayyidil wujud haj Julde bismillah. bismillahi rahmaani rahim alhamdulillahi rabbil alamin الحمد لله الذي خلقنا الإنسان من سلالة من طين ثم جعلنا نطفة في قرار مكين ثم جعلنا نطفة علقة فخلقنا علقة مضغة فخلقنا مضغة عظاما فكسونا عظاما لحما ثم أنشأنا خلق الآخر فتبارك الله أحسن الخالقين والصلاة والسلام على سيدنا محمد القريسي المكي المدني الأبتحي العربي القاسمي الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراط الله المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ñongi nuy ñëpp di ziyaare ñëpp di baalu ñëpp ak di ñaan yàlla nañu yàlla boole baal fa tabarakallahu di jiital ci nuyoo bi fa tabarakallahu suñu kilifa suñu papa suñu lépp di Sërif Ibrahima Aydara Tijaani nuyu ko ziyaar ko dokkel ko ci lépp ci mbooleem xew-xew yi jaal yëpp ñoo ngi ko ci ndokkel baax di nuyu Oustaz Sidi Mbaye fa tabarakallahu ci nu mu ko jaarale yëpp bu suñu baay Sërif Ibrahima Aydara Tijaani nuyu Oustaz Camara fa tabarakallahu nuyu ñi nga xam ne ñooy tagg Seyduna Muhammad Haaji Abu Thiel di ñaan yàlla mboolem liñ fi tax a daje yëpp yal na yàlla def lu kawe suñ njort waaw ndax luñ fi tax a daje ndigal la te ndigal moom du lare ndigal day yokk waaw rawatina nag ndigal boo xam ne dafa jóge sa kilifa dafa jóge sa sëriñ mën def ñàkk mën def kese la waaw fa tabarakallahu di ñaan yàlla nañ yàlla dooleel te dooleel ñu dolli ni te dooleel ñu ci barke yonent bi fa tabarakallahu loolu rek mooy ubbi gi. fa tabarakallahu alxaaji Julde Ba wa aleykum assalaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu ñoo ngi lay fay nuyoo bu baax a baax fa tabarakallahu
di bég ci kàddu yi rafet na ci biir ak ci biti su ko defee otoraay bu jubee gaar rek dafay Aboubacrine bismillah wa kaana nabiyyan bi nubuwwati alima wa bayna al-maa'i wa tini saawiya wa kaana nabiyyan bi فنال بي ملكا عن الخير النافيا وعدنا نوت المصطفى لم تقد بي قريقة يصفي الخوافيا أيا من عملنا كعبة القلب إنني سقيم ولا يخفى عليك بلايا الحاج منصور نانا وانت دعا ظنون في ظلمات فضايل بنوني بالله راديا سنين من ينانا أنا اقتجلي مال الشوخ عندك ابتغي بفضلك ما يمول الهوى والمساوية وعزد ظني فيك يا بدر بعدما أزدت وإني أرتجين الحادية الحاج منصور نانا فعساك أن يلقى ببابك واقفا به مستجير كيف ينحى المنايا الحاج منصور نانا وبحرك الطعام لا تقدر دلعا بساتي من جاء أصبح راتيا وزرنا قباب البقي وكل ما يزار بها يسبي أسفي الخرام يا واضر واعتمم إلى البريق حاجلا مرور الليالي بدرا لا تكوان يا كن كصلاة وتسليم على شافي الورى والآل والأصحاب الأجهل والمصائب صلاة وتسليم على شافي الورى والآل والأصحاب الأجهل والمصائب صلاة وتسليم Yeah.
أجاد المصايا صليا يا إلهي واجزيا أبدا أن محمدنا المختار في القدم مولانا وصليا يا إلهي واجزيا أبدا أن محمدنا المختار في القدم صليا يا إلهي واجزيا أبدا أن محمدنا المختار في القدم مولانا وصليا يا إلهي واجزيا أبدا أن محمدنا المختار في القدم مولانا أن محمدنا المختار في الخدم وأن محمدنا المختار في القدم مولانا وصليا يا إلهي واجزيا أبدا أن محمدنا المختار في القدم مولانا وهذا ما هذا لكن لا يماثل ما زال من تواضع وخشوع القلب والرجاء مولانا وصليا يا إلهي واجزيا أبدا أن محمدنا المختار في القدم وما هذا لكن لا يماثل ما زال من تواضع وخشوع القلب والرجاء مولانا وصليا يا إلهي واجزيا أبدا أن محمدنا المختار في القدم هذا ما هذا لكن لا يماثل ما زال من تواضع وخشوع القلب والرجاء مولانا وصليا يا إلهي واجزيا أبدا أن محمدنا المختار في القدم من كل وصف حميد هذا أمل تبديل رجاء البرايا يوم من كل وصف حميد هذا أفعال تبديل رجاء البرايا يوم كان أشجع وأصغى الناس أحسنه وخلقا وخير الحسب من كل وصف حميد هذا أفعال تفضيل رجاء البرايا يوم مزدحم وكان أشجع أسخى الناس حسنا
وكان أشجاع الذي أرسله خلقا وخلقا وخيرا حزبي من كل وصف حميد هذا أفعال تبديل رجاء البرايا يوم مزدحم ما كان تحتاج تبيينا سجاته أهل المدينة ذاق الليل فيصل أدنى من كل وصف حميد هذا أفعال تفضيل رجاء البرايا يوم مزدحم ما كان تحتاج تبيين شجاعته أهل المدينة ساق الليل فيصل حيما من كل وصف حميد هذا أفعال تفضيل رجاء البرايا يوم مزدحم كانوا إذا مر بخس يتقون مصطفى بحر وقد بدت نبي ذنين سيصل الحادي مالنا كانوا إذا مر بخس يتقون مصطفى بحر وقد بدت في وألين الناس قالوا لم يكن أبدا من الصحابة ذا مات المنى فما كانوا إذا مر بعضوا يتقون به وقد بدت في هنين أنت بمجيب دعواتي ومملوك وراكب ونهيبار وائد ذي الأوجاع والصحة أي مصاك كانوا إذا مر بعض يتقون مصطفى وقد بدت مالنا وما يجيب شفيع الخلق دائي إلا بلبيك في ترحيم شيخ هادي مالنا كانوا إذا مر باص يتقون مصطفى وقد بدت حبيبي عبيد وصبيان يسلموكم ماذق خير حق الماء سيصل الحاج مالكنا إما عبيد وصبيان يسلموكم ماذق خير حق الماء إليه مالنا والكف ما دربت أنسا ولا ذكرا ما خادما غاب من خيب ولا سيصل الهادي مالنا والكف ما دربت أنسا ولا ذكرا ما خادما
وصليا يا إلهي وجزيا أبدا أن محمدا مختار في محمد البشير وصليا يا إلهي وجزيا أبدا عنا نلفوف مدنا مختار في القدم كما وهبت لنا ترتيب بصيرتي وهب لنا اهتداء يا هادية محمد البشير وصليا يا إلهي وجزيا أبدا عنا نلفوف مدنا المختار في القدم. barakallahu fiikum Abu Bakrin Siddiq yoog ñi ngi ko àndal jërë ngeen jëf yal na yàlla fay leen imaam alxaaji Ahmed Camara Diaw imaam alxaaji Julde Ba dafa mel ni abu ku ñu dégg la ndax lii ñuy waxtaanee ak buntu bële ci xilaas benn lañu moom dafa jóg rek dugg ci aadaab yi moom ni ko yonent bi meloon ci teggin waaw waxuma yonent bi ba mu koy wuddee ni mu mel laa wax xam nga adabani rabbi fa ahsana taadibi yonent bi nee na yàllaa ma yaral boppam te rafetal na sama yar Seydi Hadji Malick ne kaay leen ma wax leen nekk ba muy am teggin yooyu ñaata at la amoon min qabli amayni jëfran kaana za adabin lillahi darru adibin sabba fil yutami Seydi Hadji Malick moo indi at ya nekk mu ne li njëkk moo am ñaari at fekk incarné na mboolam lu jëm ci ay teggin moom Sayyiduna Muhammad te amagul ñaari at léegi teggin yooyu nekk taalibe war koo jëmale ci sëriñam moo ñu boole ci jotaay bi tey man nekk duma ci bari wax tey ndax dafa am ñaar ñoo xamante ne dañ ko sëkk kenn ku ci nekk ci ñoom ñaar xajul ci benn émission tabaarakallaahu ndax xam-xam ak xam ni mu koy génne ak xam ni mu koy waxee ki ñuy wax alxaaji Habib Sarr yal na yàlla leeral bàmmeelam boroom xam-xam bu rëy boobee nga xam ni sama papa nee na ma keroog ba mu faatoo Sëriñ Babacar Mansour fu mu toog rek mu jógaat doxantut jëm feneen ñu indil ko sées foofu mu toog mu jógaat nee na li muy wax ci làmmañam mooy poto daanu na baat boobu rek la Sëriñ Babacar Mansour doon wax ci dëju Sëriñ Habib Sarr poto daanu na waaw mu ne bu doxantoo rek ñu tegal ko sées fële mu toog jógaat doxantu Habib Sarr tellement que xam-xam bi ni mu meloon ak ni mu toll ak ni mu ko mënee génne ku ñàkk ku mel ni kooko nekk sa sago jeex tabaarakallahu dégg naa ci moom mu ne taalibe kër sëriñam bu ci bëggee am barke na teggi ñett ci xelam ñu ne Habib Sarr ban ak ban la mu ne ba ca jiitu mooy génnee li ñuy wax àddiyee dem ba di ko jox sëriñ bi sa xel di daw ci photo yi nekk ci këram ak kilim ngay tàkk sa xel naan la moo la ko ëppale de waaw moo la ko ëppale de seetal li ko wër moo la ko ëppale de ba nga dugalaat ko ci sa poos wala nga wàññi ko dafay dal ñu bari waaw dañuy foog ne sëriñ bee leen ëppale te sëriñ si lu ñu yor jox nañ ko njaboot ji lu ñu yor jox nañ ko njaboot ji mu ne beneen bi ci des mooy ngay doxal sëriñ bi ba ci yàgg nga yëgaale sa bopp xam-xam sa xel naan la bu ko déglu raw la waaw Habib Sarr nee na day dal taalibe bu jàng ci kër sëriñ boo toppee sa aliba te kilifa gën njàng kilifa gën téeméeri junni yoon waaw mu ne boo toppee sa njàng seytaane day dem ba ci yàgg ruux la sëriñ bi buy waxtaan sa xel mu ñaaw ba remplacer fa bu rafet ba naan bu ko déglu rawu la waaw yàq nañu bari kër sëriñ si bu ko déglu rawu la de sa xel mu ñaaw la koy wax mu ne ba ko ñetteel nekk mooy tee ngaa fayu mënu la ñu bari fa lañ leen robee tee ngaa fayu mënu la waaw am loo naw ci say këyit ba tax ngay affronter koo xamante ni la mu am ci yàlla ku ko doon wàññi ni pepp suuf si du jeex waaw sa xel mu ñaaw naan la tee ngaa fayu mënu la
ñu bëri fa lañ leen robee nag tee ngaa fayu mënu la tabaarakallaahu ñett yi sëriñ Habib Sarr nee na ku ko nekkee kër sëriñ aadaab yi war ci seen diggante doo ko mën a am dañuy njëkkee ci imaam alxaaji Kamara Jaw xaaji Kamara dañu lay jottali rajo bi rek ne la bunt bi lan nga ñu ci indil bismillah barakallah yaa imaam al muxaddam yaakaar naa wax ji yëpp macha allah muxaddam tënk nga ko man bokk li ma ci mën a gën a jànge mooy ci aadaabul murid comme sànq lu sëñ Abu wax te yuntal Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñaari at la Seydi Hadji Malick wax mu incarné adab ñun kan lañu yàlla royloo du Seydina Muhammad inna fi rasulillahi uswatun xasana liman kaana yarju llaha wal yawmal axir ñu war a jël repère ci yuntal Muhammad te boo xoolee ci jamono nu mu tëddee waxuma wàllu turux sax même bu dee wàllu turux sax kenn ku nekk am na koo xam ne moom nga teg bët muy sa gidd war laa jëmale ci yàlla te wax nañ kii jëm ci yoonu yàlla ala kulli xaal li la mën a yeggale ci yàlla mooy adab teggin bi adabin tusilu ilal rahman maanaam ci teggin nga mën a yeggi sa borom ki nga jàpp ne Muxaddam Mbay mii laa jàpp pour mu yóbbu ma ci yàlla te nga war a am ak diggante moom ak ay teggin yu wér moo tax Seydi Hadji Malick bindal ñuy ndax teggin yooyu kat ci la mbay mën a jaar defar sa jukko defar la ba nga yóbbu la ci borom bi subhaanahu wa taala te yonent bi moom ñaari at la ci am moom nee na mu enquête na lépp te ñu war a jël roy ci moom ñun mën a ñun suñu kilifa naam doonte doon loonu yëpp waaye am na yu ñu ca doon waaye yow mi nekk ci suufu kilifa googu te kilifa googu yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam saxaaba yi ñoo nekkoon ci moom Seydina Abubakar dégg naa keroog bi yonent Yàlla Muhammad ne jukko yi tedd yi 300 la xaw ma quelque 360 dafa jug ne te yonent bi ne képp ku ci am benn rek sa yaram dina xaraam safara Seydina Abubakar dafa jug taxaw na ko yaa Rasulullah ndax ci ñooña laa bokk nen yonent Yàlla Muhammad na ko yow sa yëpp mat na waaw man ne ñun ñu topp sëriñ ñi wala ñu am kilifa est-ce que na Abubakar mel ci yonent Yàlla Muhammad mel nañ ko xaw ma dégg nañu wax ba mu déet maanaam ci suuf yonent Yàlla Muhammad moom la yàlla yónni te moom mooy ki mat ñëpp moom moo wax loolu ne jukko yi 360 la Seydina Abubakar yonent bi ne képp ku ci am benn sa yaram xaram na safara mu laaj Seydina Abubakar jug taxaw na ko yaa Rasulullah ndax man am naa ci mu ne ko yow matal nga lépp man ne ndax ñun ñi nekk ci suuf su kilifa yi est-ce que am nañ jukko ju mel ne Abubakar ba tax sëriñ bi man laa def comme Abubakar ndax est-ce que am nañ jukko bu Seydina Omar ibnu Xataab taxawoon ba sëriñ bi mën laa def Abu Omar ibnu Xataab est-ce que am nañ jukko bu mel ne Seydina Ousmane ba sëriñ bi mën laa def Seydina Ousmane wala Seydina Ali karamallahu wajhahum radiyallahu taala anhum donc yooyoo tax mag ñi moom xam na Alaaji Malick xam na lépp moom moo tax gis nga minal muridi tutlabul adab waaw min xarfu lan la maanaam ndigal la bu force la boo xam ne yow tawaan da ngaa war a am teggin bu dee bëgg ngaa àgg ci yàlla wala bëgg ngaa am dara ci yàlla wala bëgg ngaa jariñu sa ki nga xam ne nga wax ne moo la yóbbu ci yàlla mooy tax nga mën a am li nga bëgg ci yàlla bokk moo tax gis nga lam ci def fi xaq cheikh aq yi war sa diggante ak sëriñ yan xaq la yow nga jëm ci yàlla nga bëgg a dem ci yàlla te xamoo xaq bi dox sa diggante ak sëriñ bi ki lay yóbbu ci yàlla mooy lu Oustaz wax léegi rek léegi-léegi da nga dem ba xam-xam naw la dootoo faaleeti sa kilifa buy waxee nga jàpp ne li muy wax xam naa ko te fekk na fawqa kulli zi ilmin alim loo am honneur kawe am na koo xam ne yàlla am na lu mu ko yekkoon te yekkiwu la ko bu ñuy tànn kilifa loolu dañuy déglu ndigal moo tax gis nga fi xàq cheikh da nga kaa war a xam te ba ci ñëkk mooy nga am teggin ak moom ñaare bi mu wax ci ñaareel ba aw jaba bi ci njëkk mooy taadim ñun bu ñu waxee de man damay xam bunt bi moom dama koy xool mu yàgg ma ne ñun de bu dee ñun taalibe ñun ñii ma gis ñun nekk gun taalibe taadim rek bu ñu ci yemee doy na sëkk màggal gi ñu war a màggal sëriñ defuñu ko rawatina ñun ñu wootee tijaaniyaa nag taazim dëgg
nga xam ne war nañ koo def suñ sëriñ xanaa xamul ne taazim bu dee da ngay màggal sëriñ warul yem ci sëriñ bi kese lépp lu sëriñ bi njabootee rek da nga ko war a màggal xatta alalam wala bantam wala muusam wala xajam da nga ko war a xormaal ci màggal nga ko war a boole ndax yooyu yëpp ci njaboot gi leen bokk ndax alxalqu kulluhum ayalullah ay kulluhum mazairullah te ñooñe ñoom la ko yàlla boole ci biir gouvernement ma leen superviser kenn ku nekk ci ñoom da am contre diggante ak moom te da koy rendre compte borom kon kooku mooy kilifa kon taazim boobu ñun luñ ci manqué la bëri na màggal gi ñu war a màggal des na bu baax suñu diggante ak suñu kilifa yi waxutuma da nga ñëwaat lu ñuy wax tawxiir mooy wekk bi nga ko war a def wekk ko xam nga taazim mooy da nga ko war a màggal yëkkati ko fépp foo xam ne fekk nga ñu koy suufeel nga yëkkati ko bul nangu sa kilifa kenn du ko yeb waaye bul nangu sa kilifa kenn di jaare ci yow di ko yeb loolu njaboot bu dee dog ci war am opte taxaw ci muy sa tarbiya ci moom waaye léegi nag man li ma ko gisee mooy jamono bi yaquluuna bi alsinatihim maa laysa fi qulubihim maanaam gëm naa la rek nii boo toogee gëm naa la waaye boo fàttoo jeex na te alaaj Cheikh Hadj Malick wax na ne ci biir nee na sa sëriñ ñi ngi ko gëmee ci boo ko toogee ak moom nii nga dëgg ak moom bu fàddoo la gën a war a rawati ci yow nga gën koo gëm fi xuduri aw fi xaybihi moo xam dafa teew wala dafa fàddu ñun yooyu buñ ci defee defuñ 100% bi tawxiir ba war a weg bañ war a wegee suñu sëriñ defuñu ko te boo wegee sëriñ bi da ngaa war a weg comme ni nga defee taazim bi si mbooleem li sëriñ bi am ay njabootam ak lépp ñu xool ni luñ duggante léegi-léegi da nga ñëw ci kër sëriñ miineel tax nga yàqule fa ndax sëriñ bi aw ma diggante moom mu sens interdit njaboot bu koy wax da léegi nga fande sëriñ dëgg waroo koo ñemee sax ndax dafa am luy ne dox ci ñoom te doxul ci yow te mooy ñoom waari daat yi jigee ci yàlla heure bu nekk lay wàcc te bul xam fu mu leen fekk ban condition la leen fekk ustaas mii mën naa toog rasulillah yi ñëw mu koy gis man mii gisuma dara du ma ci xam dara waaw ma bëgg a yemale sama bokk ba moom koo xam ne leer na moom bu toogee am na telex yi jógee xëy bu mu leen di dékku am na wax yi ñëw mu leen di dékku te yaa ngi toog ak moom ngay añandoo ak moom wala ngay naanandoo ak moom ataaya kooku boo ko yemale ak sa bopp doo jariñu ci moom déedéet noonu boo ko defee wujj teg ko bët doo li ngay ut ci yàlla doo ko am moo tax bi adabin foofu la gën a dikkee sax waaw boo bëggee am dara ci yàlla ki nga xas jox ko sa bopp Cheikh Hadj Mal wax na ko ci biir wax bi nee na xam nga noo ko war a mel palaasu yàlla ak rasulilaay rek nga ko war a teg waaye lu dul palaasu yàlla ak palaasu rasulilaay mu ne si sëriñ da nga ko war a teg foofa ci màggal ga na nga fonkee sa borom ci màggal googu maanaam bu la waxee palaasu yàlla ak palaasu rasulilaay ñooñu yemuñoo kenn yàlla moom cappaacuri la rasulilaay tege ci ndax atiyon laa wa atiyon rasul mooy tax bu kon nag bi la waxee sa sëriñ mu ne na nga jël nag ku dul ñoom moom na la gënal sa sëriñ xataa say waajur ndax xam nga lu tax sëriñ bi daf laa mënal lu la sa waajur mënal ndax sa waajur dañuy wax ne moo la jëlee ci kaw indi moo la jëlee ci kaw indi moo la jëlee xëy bu indi la fii shahada waaye sëriñ bi lay jëlee shahada yóbbu la xëy bu waaw ndax xijaab yi dox sa diggante ak sa borom ki la ko daggal ba nga xam sa borom koy kooku du morom moo tax da nga ko war a taadim màggal ko daf ko tawxiir wekk ko ci lépp nag ak lu mu am ak lu mu njaboote waaye boo miinee ba tax nga bëgg a yemale sa bopp ak sëriñ bi wala sa bopp ak njabootu sëriñ bi yaa ngi ci erreur waaw xam sa doomu sëriñ sa sëriñ la di waaw sa doomu sëriñ sa sëriñ la li Isaas wax sànq ci ngay jëm bay jox sa sëriñ addiya am loo yëg jàpp na kii kat moom a gën a lig si kër wala moom a gën a lig si oto déedéet ñoom xam nga lan ci jamono sëriñ yi xam nga lan ci jamono ay poste lan ne Cheikh Hadji Abdou Aziz doon wax ay poste lan ndax lépp loo leen jox nga ba jàpp nga yaa ngi koy yëg sa biir xol bi fekk na am na jaamu yàlla yi taxaw di leen xaar buy ñëw bu leen wax seen soxla ñu koy jox toog deseeg yàlla loolu moom ñun moom du ñu sori ndax am nañ ci suñu góor gi moom kenn moom dañ koy mujj yërëm waaw nga xam ne kenn xamul daal moom waaw jàpp na nag lim jàpp rek mooy dafa jàpp ne dafa toog dafa wuutu yàlla si njabootam gi
boo wutee yàlla ci njabootam na yàlla joxe nag wan fiq gi yàlla wax force nga koy def infaq gi da nga koy def kon loola day tax nga war a xam sa digganteeg sa sëriñ ba mën a am weg gi ndax bi adabin tusilu ila rahmaani si ustaaz bu ko defee damay bañ di guddal buy gudd rek danga may wax waaw beneen bi ma adami i'tiraad nga bañ a maanaam nga bañ a gaaral sa sëriñ gaaral waaye ñun xoolal nañ xool nag ba xam yow maanaam sëriñ bi tey boo ñëwoon benn mbir rek nga am si juum-juum mu gàgganti la ci am na loo yëg si biir xol ba tax na sax bis bu waxee loo xam dara sax nga xanaa xamul lii uf la bokk si uf la bokk uf wala taxul la uffin maanaam sëriñ bi remplacé na sa baay xanaa xamul boo xasee ne kii mooy sama kilifa wala mooy sama sëriñ moom mooy sa waajur xaqiqan kon la xaraam woon nga def ko sa waajur boo ko defee rek yaa ngi yàqu moo tax uf gi te mooy i'tiraad bi nga koy def mooy am na benn rencontre bu dox seen diggante bu lay wax lu lay jariñ sax dootoo ko nangoo dégg ndax sa xol yëg nga sa bopp te doomu aadama du yëg boppam maata takabbur alam takun asluka bi maa in tiin fatin loolu yooyu yëpp nit ki da ko war a xam ci booy ut ci yàlla maanaam wut yàlla moom yombut tarbiya sax laay wax yombut waaw yombut moo tax i'tiraad waroo koy def beneen bi mooy ñetteel bi nga xam ne moom ma daaneel moo oy lan fi qawlihi maanaam ay waxu sëñ bi est-ce que sa sëriñ muy wax rek yow déggoo wax bi maanaam lam sa imaam wax na dara maanaam amoo ci dégg-dégg nga ñëw bëgg cee def taxwil jaaduwul déedéet kalaamul awliya lastu afham am na koo xam ne nam ko jotee sa rëy bu rek la koy waxee te sañ-sañ bi ñu am seen borom di wax yow amoo sañ-sañ booba déedéet dégg-dégg bi ñu amee seen borom di ko wax yow amoo dégg-dégg boobu kon li gën mooy iltizaamul awamir nga na tekk na dégg te déglu rek ñun la joxoñ fu la joxoñ rek daggal moom bul xool mba xam joxoñ bi dinaa si damay daanu si kàmb gi wala en tout cas daal yow daanu xamal ne moom moo la jox ndigal te nit ki boo ko doyloo ci yàlla nag wax dëgg yàlla da ngaa war a doyloo léppam kon ni ñu xam ne taazim gi daal ak tawxiir gi man gisa guma ko ne ñun ñu ngi ci man sama bopp laa xam waaw des na ci tarbiya gi bu baax a baax a baax bu ko defee yuyu ñu xam ko taqdimu li xayri xadi taala yooyu ak lu mën a xew bul nekk di jiital lu dul la sa sëriñ sant loolu nit jomba da ko war a xam maanaam boo yàkkamtee bañ teg ndab wala dessert nga gaawantu lekk dessert gi te fekk këfin gu mag gaa ngi ñëw boo amul sens bu ndawal li ñëwee doo lekk loolu nag dañuy rey ñun taalib yi ñu bëri dañuy foqale waaw dañuy foqale maanaam loolu mooy bañ a déglu te nit dangaa war a am ak dal ak déglu di xaar sa kàddu kilifa lu saa wax sànq nee na ndigal moo gën fuuf téere te wax na dëgg ndax am na wax yoo xam ne ñëkkul ci téere bi déedéet fa awxaa kay maa awxaa la yàlla wax ak sëñ bi moom la ko wax ak moo tax sëriñ bu ne kenn ku ne bu njaboot bu ne ka la yóbbu si yàlla moom xam na fi mu jaar ak yow ba yóbbu la si yàlla te xam na gàllankoor bu lay dox ba dox sa diggante ak sa borom kooku nag yow yaay doylu sëriñ bi rek bàyyi ko sa bopp te tënku ci tarbiya bi mu la sant rek ustaas man loolu laa déggagum ci ñaari bayit yi bañ a guddal rek incha allah asalaamaaleykum jërëjëf imaam alxaaji Camara Diaw ci ñetti bayit yooyu mu indi déggee nañ ci lu bari ni ñu ko déggee la ko ñépp déggee imaam alxaaji Julde la ñuy jottali kàddu gi waaye xaaji Camara jërëjëf déglu nañ ci sa biiri wax abbi anzalani min alsamaai ila al ardi wa cheikhi arfaani min al ardi ila alsamaai déggee nañ ci itam man lam yulad marratayni lam yalij fi malakuti sama abbi sama baay ak sama ndey anzalani ñoo ma wàccee min alsamaai jóge ci xaybu ila al ardi jëm ci shahada waaye wa cheikhi sama sëriñ arfaani moo may jëlee ci shahada ilal xay bi jëmama ca xadara yàlla ba
mu ne man lam yulad marratayni ne ku judduwul ñaari yoon doo àgg ci goxu yàlla yi ndey ak baay buñ la juree sëriñ moo lay juraat pour mu mën la àggale fa nga bàyyeekoo muy goxu yàlla ya tabaarakallaahu kon Xaaji Kamara Jaw déggee nañu lu bari ci sa wax mu indi ñetti bayit yu am solo nekk ci ni mu ko indee adab taalibe war na koo am mu indi ne taalibe war naa am xàq ju bari ci sëriñam di ko jëflanteeg moom mu indi ne war na nga di ko màggal moom sëriñ bi waaw fa tabaarakallaahu ci biiri waxam déggee nañ ci itam mu indi ni sëriñ si ay poste lañu lu agsi rek am na ñu taxaw ñu ko war a dimbalee fa tabaarakallaahu te loolu mën naa la ci indil seede boo xamante ne man mii la sanga bu tedd bii Sërif Ibrahima Aydara Atijaani mës naa yëkkati ci alalam paquete 500,000 300,000 yi mun a ma dugal ko ci sa poos 200,000 yi joxal ma ko sa pap pour wan la ni lu ñëw ci loxoom rek moom da koy joxe tabaarakallaahu te keroog daf ko paquete ci ay enveloppe yu rafet mu ne ma 300,000 yaa ko moom yii joxal ma ko sa pap tabaarakallaahu pour dëggal li ngay wax te min baabi taxaddusi nicmatillahi la min baabi iftikaar waaw am na yoo xamante ni waxtaane xéewalu yàlla la mais du leneen loo ko nar a firee du leneen wa amma bi nicmati rabbika fa haddis kon Xaaji Kamara déggee nañu lu bari ci sa kàddu beneen bi ci des mooy muhawilan fi qawlihi liman baham waaw loolu déggee nañ ko ci sa wax ngay taawil waxu sëriñ bi est-ce que bu ko waxee woon nii gënul li mu wax daal mënuma koo dégg te fekk wa kam min saqimin xawlan saqiq wa afattahu min al fahmi saxiim góor ga nee na bari na ku naan li abu way dégguma ko li Kamara wax mënuma koo comprendre li oustaz Julde wax mënuma koo comprendre làmmiñ ba set na sa dégg-dégg a feebar da ngay faju ji tabaarakallaahu da ngay faju ji dégg-dégg yi ñooy feebar lekk-lekk mais wax yi dafay leer kon imaam Julde ñu jottali la kàddu gi rek dégg nga Xaaji Kamara fi mu jaar bismillah fa tabaarakallaahu oustaz Kamara lépp rek day dellu ci nit pour nga yegg ci yàlla nañu sant lool suñu sëriñ ndax gis nga téere Seydil Xaaji Malick bii lu ma ci gën a yéem mooy nu mu ko tuddee faakihatu tullaab aw jaamiatul maraam ñaari tur yooyu la am gis nga tur bu mu ko tuddee rek faakihatu tullaab moo lay wan ne képp ku bëgg a am dara ci yàlla rek faw nga def ko ndax faakihatu tullaab mooy firi wi koo xam ne mooy taalibe firi wi taalibe koo xamante ni day sàkku yàlla pour yegg ci yàlla mu ne moom mooy firiwam moom laa lay jox mu tuddee ko nag firi wi te bu ne firi wi rek sa xel day daj firi wi moom la ñuy désert booy désert boo añee mbaa nga reer ngay désert firi wi kay désert moom mooy nekk sa désert mu jël nag désert bi tuddee ko faakiha xam nga loo ciy déggee désert dafa am lu ko jiitu mooy faw nga añ mooy repas bi loolu mooy sharia bi mu ngi lay wan ne tariqa pour mu jag faw sharia jag ba noppi tariqa door a jag moo tax mu jël mu tuddee ko faakiha ku añ ba noppi soo sañoon am firi wi mu ne firi wi boobu nag kaay ma jox la ko man Seydil Xaaj Malick nga xam ne yow taalibe bi soo ci jaaree fu nga bëgg a yegg yépp di nga ko yegg mu jël def ko ay buntu bu njëkk bi rek mu lay jàngal comme yow tarixa nga ne Seydina Cheikh mii nga topp fan la jaar ba am li mu am teggin moo ko may mu jël deuxième buntu bi def ci yow mii jël tarixa bi def ci spécial buntu laazim foo ngay laazim beneen buntu bi mu def ci wasifa jàngal la ko jàngal la zikru xadratul jumaa ci troisième ci quatrième buntu ba yamu ca mu wax la tarixa bi nga yor ban njëriñ moom moo ci nekk ndax nit ku ne loo nekk foo nga xam ban njëriñ la ndax nga mun see sawar mu ne kaay ma wax la njëriñ yu nekk ci biir tarixa bi mu jël beneen buntu bi mu ne ma wax la yow njëriñ googu yow lan nga ci am ndax dara bu amee njëriñ yow tamit foo nga am ci njëriñ mu ne kaay ma wax la yow ban njëriñ nga ci am benn bi mooy mu jëlaat beneen buntu def ci buntu spécial lan mooy loo xam ne mooy wowal xolu taalibe ci buntu bi la ko def ndax sa xol bu woowee doo yegg ci yàlla mu jëlaat beneen buntu def ci nooy yan teggin ngay am booy zikar ndax nit booy zikar dafa am teggin yooyu am pour booy zikar am toogin booy toogee mu jël buntu yëpp def ko gis nga buntu yi mu def yëpp ba mu jeex oustaz yi dafa indi buntu boo xam ne buntu yooyu yëpp boo leen toppoon def ko te buntu bii nekkul ci yow doo jëriñ mooy teggin loo munti am ci yàlla te amoo teggin ci li ngay def rawatina sa sëriñ bu la yeggale ci yàlla te amoo ci moom yar doo yegg mu jël nag tuddee ko yar moo tax Seydil Xaaj maa ngi ne jàng naa xam-xam 8 ans jàng naa ko xam-xam
ñetti at jàng naa ko teggin mais mu ne su ma yëgoon juróom-ñetti at yëpp ak ñetti at yëpp ma jàng ko teggin ñu ne ko lu tax muy ndax yëg naa ni xam-xam mooy tax a xam yàlla waaye teggin mooy tax a am yàlla su ma sañoon yëpp ma jàng ko muy teggin ndax yëg naa ni teggin ci la ñuy yeggee ci yàlla nga xool ñeenti yii mu jël jikko yi mu jël war ngaa màggal sa sëriñ war nga koo wekk waroo koo xeeb yii ñetti yëpp boo ci jël def ko sa sëriñ rek yow sa sëriñ bi nekkatul sa sëriñ boo ko màggalul doo mën a am màgg bëgg ci yàlla doo ko mën a am ndax pour nga màgg ci yàlla ku yàlla màggal ba nga yëg ni kii yàlla màggal na ko nga jokk ci moom foo nga màggal ko màggal bu nga koy màggal si ngay jokkee nga yegg rawatina nga am sëriñ boo xam ne sëriñ bu am yëg-yëg la gis nga sëriñ yëpp xam nga fu ñuy rawantee ci yëg-yëg te yëg-yëg pour nga am ko foo nga am teggin ñu ëpp yëg-yëg ci mbindeef yi yëpp rasulullahi la gis nga ëpp bu mu ëpp yëg-yëg ci nit ñi moo tax yàlla jël benn daraja takkal ko moo tax yàlla ne ku bëggati ma yëg la rek yëgal yonent bi ndax yëg bu nga koy yëg man yàlla ci laa lay yëgee moo tax in kuntum tuhibbuna allah su ngeen ko yëgee rek ndax koo bëgg rek mooy yëg nga ko su ngeen ko yëgee ci yëg bu ngeen ko yëg rek yuhbibkumullah man yàlla ci laa leen di bëggee ci laa leen di yëgee léegi nag mu jël teggin yii nii di ñu ko jàngal sa sëriñ bul ko xeeb ndax nit koo xamante ni yow yaa ko jël sëriñoo ko soo ko xeebee mooy tekki ni xeeb nga sa bopp beneen bi mooy na nga fexe ba booy wéeru walaa yàlla tëji bul wéeru ci kenn ci jikkooy la bokk lu dul ci sa sëriñ bu ay kilifa toogoon kilifa yu bari mu ne yow bul xool kenn nga war a wéeru jël wéeru ci moom mooy sa sëriñ nga war a wéeru waroo wéeru keneen ku dul sa sëriñ ndax moom mooy sa sëriñ moom nga jël jox ko sa bopp keneen koo wéeru ku dul moom rek tooñ nga ndax moom nga doyloo kon bul wéeru keneen ku dul moom mu ne beneen bi mooy bu ci topp mooy waroo ñëw sa palaasu sëriñ place boo xam ne dañoo teg benn photo yi yow nga taxaw sa sëriñ taxaw yow nga toog mu ne place boo xam ne dañ faa teg sa sëriñ pour mu toog Seydou Xaaj maa ngi ne na bul taxaw mukk bul toog mukk fekk sa sëriñ moo ngi taxaw jaaduwul sa sëriñ fu mu war a toog place bu ñu ko war a teg nga xam ne fii palaasu sëriñ bi la taalibe bi waru faa toog nga xam ne siège bii sëriñ bi lañ ko tegal yow amoo droit toog si siège sëriñ bi am na ñoo xam ne nag seen doyee di mel ne ko place sëriñ bi day ñëw ne fa faaxte xam nga di sëriñ bi moo fiy toog mu ne bul toog mukk bul taxaw mukk sëñ bi fekk sëñ bi toogul bul taxaw day dem sax ba dugg sëñ bi bu ñëwee ci mbooloom sa kilifa dugg si mbooloom jugal dafa bokk ci màggal ko nga jug taxaw nuyu ko sargal ko gunge ko ba mu toog ba noppi yow nga soog a jëm jaar di dem toog loolu sa màggal sa sëriñ nga bokk te day tax nga am barke si sa sëriñ waroo taxaw mukk waroo toog mukk fekk sa sëriñ toogul ndax yiwewul kii diw sa kilifa la nga gis ko mu ñëw nga toog mu ñëw toogagul nga toog mu ne taxawal ba sa sëriñ toog ba noppi su ko defee nga soog a toog ndax dafa bokk ci teggin yooyu mu ne da cee bokk te loolu nekkul ci diggante sëriñ ak sëriñ dafay feeñ ba ci rasulullah gis nga yonent bi mësta toog ñëw toog saxaaba yëpp yëg yonent bi moo ngi toog ci ginnaaw ñu ñëpp ñu bàyyi ko fa mësta am ginnaaw amul ci sëriñ fu mu toog kanam la ci moom sëriñ amul ginnaaw moo ngi yem ci taalibe sëriñ fu mu munti toog kanam lay doon ci moom gisoo am na place yoo xam ne boo fa ñëwee bu ñëpp toogee ci kaw lay tudd mais gis nga kilifa bu gën a mag su jotaay bu ñëwee ba toog ci suuf tuddatul kaw suuf la tudd suuf mooy tudd kaw ndax ñëpp dootuñu amati seen xel yëpp dootul nekkati ci kaw mais seen xel yëpp ci suuf lay nekk ndax yëg nañ kilifa bi toog na suuf day feeñ ci gàmmu sërif bi bu ñëpp ñëwee toog ci kaw Cheikh Basir bu ñëwee ba toog ci suuf gars yi xooltuñ ci kaw xel yëpp ñoo ngi ci suuf yonent bi Musaa na ñëw toog ci ginnaaw ñu yëg ni yonent bi mu ngi ci ginnaaw day yëg ni kii warul nekk ci ginnaaw ndax yonent bi Musaa na ñëw ci mbooloo bi fu mu yem yonent bi foofu lay yem mais gars yi dañuy mujjee wër yonent bi ba yonent bi nekk ci digg bi dañuy mujjee wër yonent bi ba yonent bi nekkaat ci digg bi mais du mus a toog du mus a ñëw di jéggi nit ñi di toog ci kanam majlisul karim
يا ربي في صيام مرنا وصلي يا إلهي وجزينا أبدا عنا محمدا ومختار بالقدم علم وصبر حياء والأمانة ومجلس الكريم وراء صوتي شيخ الحاج مالك وصلي يا إلهي وجزينا أبدا عنا محمدا المختار في القدم علم وصبر حياء والأمانة ومجلس الكريم وراء صوتي شيخ الأجمل وصلي يا إلهي وجزينا أبدا عنا محمدا المختار في القدم وصلي يا إلهي وجزينا أبدا عنا محمدا المختار في القدم fa tabarakallahu xaysu muntahaas moom Seydil Xaaj Maalik nee na yonent bi fépp fu mu ñëwee ci jotaay rek fu jotaay ba yam yonent bi foofu lay toog moom yonent bi du jégg nit ñi mukk te gis nga ñeenti jikko yooyu nga wax loolu foo gis jotaay boo gis mu am ko rek jàppal ni kilifa gi kilifa la jotaay boo dem nga gis ñeenti jikko yi am ci jotaay nga jàppal ni jotaayu kilifa la ñu fa nekk am nañ kilifa bu mat kilifa xilmun saburun xayaun amaanatun ñeenti jikko yi mu ne majlisul karimi mooy jotaayu ñu tedd ñi ñeenti jikko yi foo ko fekk ci jotaay jàppal jotaay bu tedd la mooy waral taalibe sax jotaay jikkoy taalibe la jikkoy sëriñ la te sëriñ bu mu nekk mu def ko ci taalibeem bu ci nekk mooy war nañ fexe ba am muñ war na fexe ba nekk ci ñun gis nga jikkoy muñ taalibe bu ko amul doo yegg ci yàlla ndax muñ mooy benn jikko boo xam ne mboolem jikko yu baax yépp muñ moo leen di gunge pour ñu yegg jikko yépp nag muñ moo leen di gunge pour ñu yegg moo tax gis nga yàlla bu mu ko doon wax dafa ne kaa leen ma jox leen benn jikko goo xam ne su ngeen fexee ba jikkowoo ko fu ngeen munti dem ci àddina dem bëri na koo xamante ni dem na waaye yeggul jikko googu la amul moo tax yàlla ne wastainu bis sabri fu ngeen munti nekk ci àddina rek wastainu dee leen dimbandikoo bis sabri ci muñ ndax muñ soo koy dimbandikoo foo ko dimbandikoo dem soo ànd ak sa sëriñ soo dimbandikoowul muñ teggin yi Seydil Xaaj Maalik wax la taalibe war a am soo amul muñ mënoo ko am fekk sa sëriñ taxaw nga yëg ne sëñ bi war naa toog nga jug nga mee ko mu toog ku amul xolu muñ mënoo ko ndax képp koo gis mu rëy rek mooy tekki ne amul muñ boobu nag bu fexee nag ba installé wu ci yow mboolem jikko yu baax yëpp di nga fexe ba am ko moo tax mu ne sabrun ba noppi xayaa ak nga fexe ba am kersa nit da ngay am kersa bu amul ci yow mooy tekki ne yow mi jikko yu ñu bëgg ci taali bi amagul ci yow nga fexe ba am kóolute nit boo ànd ak sa sëriñ tamit da nga kaa war a wóolu nit noo ko joxee sa bopp rek mu téye la noonu moo tax Seydil Xaaj Maalik nee na nañu fexe ñun ñëpp te ba na nga fexe ba bul bëril wax sa kanamu sëriñ wala yukassir indahu alkalaama mu ne lu dul ne sëñ bi moo la jox ndigal ne la waxal mu ne sëñ bi sax bu la joxee ndigal ne waxal mu ne sa wax na nga ko limité bu ko bëril sëñ bi yenn saa mu ne la waxal bul wax ba nga yëg ni wax ji gudd na ci kanamam sa wax na nga ko yamale bul bëri wax sa kanamu sëriñ am na ñoo xamante ni seen sëriñ day toog sëñ bi di wax nga dem ba yëg ni nga jàpp ne yow lu sëñ bi di wax yow yaa ko gën a xam di nga sa kilifa buy wax sax nga yëg ni li muy wax xam nga ko keroog boo jàppee ni yaa ko gën a xam yow jour boobu yow nekkatu yow jour boobu nga daanu kilifa gi buy wax lu mu xam-xam ak yenn saa kilifa nga dégg muy wax mu jékki-jékki rek gag ne tekk nit du gag rek nga gàgganti ko da nga naan tekk xamoo fu mu jëm soo wax ba bu la joxee ndigal nag ne waxal nag nga soog a wax mais am na ñoo xam ne yaa xam nañ fu kilifa gagee rek ba ñu gàgganti
te xamuñu fu mu jëm day dem bay feeñ ba ci julli ndax ku la jiit tamit sa kilifa la ci julli gi ba ci kuy julli nekkul gàgg na rek nga gàggantiku ndax koo gis mu gàgg mooy tekki ne lu mu mokkal bëri na ku mokkal lu bëri du gàgg kilifa gi boo gisee saa yi mu wax mu jékki-jékki ne lu stop lu nekk ci bopp bee bëri ku mokkal Faatiha Falaqi Naas doo gàgg doo musa gàgg koo gis muy gàgg ci ginnaaw julli lu mu mokkal moo bëri ku mokkal lu bëri du musa gàgg ku mokkal lu bëri doo musa juum koo gis muy juum lu mu mokkal moo bëri ku mokkal koo xam ne lu mu mokkal Faatiha la Falaqi ak Naas kooku lu muy juume kooku du juum mukk ndax lu mokkale bëriwul mais soo mokkalee lu bëri yaay juum soo mokkalee lu bëri yaay fàtte ndax nit la mu ne nag sa kanamu sëriñ bul bëril si moom wax te gis nga ñaari yi ma wax ni yëpp aay la ci alquran dafa am benn bis yonent bi toog Seydina Abubakar toog Seydina Omar toog am ñu ñëw dugg si diine gi buñ dugg si diine gi comme bu amoon ku musaan ñëw dugg si diine gi yonent bi danaan diw demal jàngal ñii diine bi naka lañ koy appliquer Seydina Omar jékki-jékki ne yonent bi ne Seydina Omar kan nga jàpp ne laa war a tànn mu ne ko tànnal aqraw moom mun naa jàngal ñii Seydina Abubakar ne tànnal xaqaaw ñoom ñaar ku nekk naan jëlal aqraw kii naan jëlal xaqaaw fàtte nañ ñoo ngi ci kanam yonent bi ba seen baat jug yàlla jékki-jékki rek gis loolu metti ko yàlla jékki-jékki ne yaa ayyuhal lazina amanu laa tarfa'u ñëpp a dugg de mais ñoom ñaar lay waxal laa tarfa'u bu leen yëkkati aswaatakum seen kaddu fawqa sawti nabi ci kaw kaddu yonent bi seen kaddu warul jug ci kaw kaddu yonent bi wàccee leen seen kaddu gis nga xool Seydina Abubakar foofu la jugee moom foofu la jugee Seydina Abubakar buy wax doo ko dégg buy julli sax pour nga dégg ko problème lay doon julli biral pour nga dégg ko problème lay doon Seydina Omar bu toogee yow di wax danga naan ko mais yooyu yëpp moom ngi koy remplacer lu muy wax suuf yëpp bu taxawee di julli bu yuuxoo ñëpp a koy dégg saxaaba yi jékki-jékki ñëw ci yonent bi ne sa ñaari saxaaba yi kat wuute nañu Seydina Abubakar mii buy julli biral kenn du ko dégg daanaka Seydina Omar buy julli ñëpp a koy dégg mu ne leen baax na wool ma leen ñoom ñaar Seydina Abubakar ñëw Seydina Omar ñëw yonent bi ne Seydina Abubakar yëkkatil sa baat tuuti mu jug Seydina Omar wàcceel sa baat tuuti ngeen daje ci digg gi ndax xayrul umuri awsatuha waaw yonent bi mun a àtte mu ne mbir bu gën ci mbir yi mooy mbir bu digg dóomu moo tax sa sëriñ bul yëkkati sa kaddu mukk ci kaw kàddoom bu ko def sa sëriñ lépp lu mu la munti wax yenn saa yi nga ñëw sëriñ sa sëriñ nekk ci xaal am xaal bu mu nekk mu wax nga yëg ni kii ni kat lu mu waxee tàng na xam nga si xaaj wax na ko mu ne wax jooju bu ko firee comme ni mu ko waxee ta'wiilal wax ji nga rafetal ko nga ni sëriñ bi xam naa ni tey yaramam moo tax nga rafetal wax ji mais yenn saa yi sa sëriñ mun naa tàq ci yow fekk tàq boobu moo lay taal nga faf nag gis tàq boobu nga fa fay dootoo taalati ndax am na koo xam ne ci tàq ci nga koy taale bu taalee sa kaw nga fay rek nga yëg ko sa bopp yow jour boobu nga yàqule ndax fuñ la waroon taalee boo fa fayee ku lay taalati te dafa bokk ci booy dem sa sëriñ foo munti teg sëriñ xay mànnee dangaa war a ànd ak set ànd ak njàpp xam nga lu tax ndax yenn saa yi da ngay ñëw ànd ak njàpp fekk jour la sa sëriñ waroon tijji pour nga yegg te courant bu fekkul courant du dem courant pour mu dugg mu marté fa mu fekk fa courant ba fekkul courant du dem gis nga wax ji mu wax bul yëkkati sa kàddu ci yonent bi day dem ba képp kuy sa kilifa rek da ciy dem yamu ca ba ci booy dox waroo tolloog sa sëriñ ci doxalin sa sëriñ buy dox mu ne bu ko jiitu de bu ko jiitu mukk ci dox bàyyil mu jiitu la nga soog see topp mais am na ñoo xam ne léegi seen sëriñ buy dox dañuy tolloog moom kaalam booy deful ndànk da ngay jaawale kan mooy sëriñ bi ak kan mooy taalib bi doo leen mun a xàmmee si lu xay maa ne xanaa ñett rek nga war a jël nga jiital sa sëriñ mun nga jiitu ko mooy ngeen di dox foo xamante ni dafa lëndëm nga yëg ni fii lëndëm la mu ne jiitul ndax danger la sëriñ bu mot sëriñ jiitul sëriñ bi ndax lëndëm la mu ne mbala boo ngeen dox foo xam ne dafa am ndox mu ne jiitul yow sëriñ bi yow taalibe bi mbaa ngeen dox foo xamante ni kat wóorul muy ñett muy xaylan laylan saylan yëpp jiitul yow taalibe bi soo bëggee am li nga bëgg a am mu ne beneen bi mooy dangaa war a fexe ba bul jël mukk laa yat an na yow man an sajaadatihi mu ne fexeel ba sa sëriñ sajaada bu sa sëriñ di jullee bu ci jullee sa sëriñ sajaada bu muy jullee mu ne bu si mës a jullee lu dul sëñ bi moo la jox ndigal xanaa jullee nga soog see jullee mu ne mais waroo see jullee am na ñoo xam ne dañuy yëg si sajaada bi sajaada sëñ bi la ñu ñëw lal jullee ko mu ne bu ko def mukk sajaada sëriñ kenn du ko jullee rawatina ñun xam nga ñu ñoo fiix taalibe Seydil Hadji Malick Seydil Hadji dafa jël taalibe mi def leen ni boppam moo tax da ngay dem ba doo xàmmee nga jàpp ne yaag sëriñ bi yéen a tolloo fekk tolloo la nit bu tolloo yow rek mooy tekki ne raw na la nit bu jëlee yëg ni moom moo la raw ba noppi mu tollal ak yow loolu mooy raw na la yow soo bëggee raw foo nga yëg ni moom moo la raw soo pour nga mën a raw
moo tax mu ne bul julli si sijaada mukk bu ko def benn bi mooy mu ne bul wirdoo bul jël di kurus sëriñ bi mu ne bu ko wirdoo moytu ko waaw yajtanib subhata min mahabatihi mu ne fexeel ba kurusu sëriñ bi sax bu ko jël di ko wirdoo ndax kàttanam ndax màggam ndax darajaam ndax xëybam bu ko def kës ko sa kurusu sëriñ bu la joxul ndigal bul laal sajaadam bu la joxul ndigal jullil bul julli yii ni yëpp bëri na yoo xamante ni mooy yàqal taalibe fu mu waroon yegg ba tax na yeggu fa Abu Darda Seydina Abubakar mus naa dox Abu Darda jiitu ko ca kanam moo lay wan yemul ci yonent bi de Seydina Muhammad gis ko ne Abu Darda gis naa la ngay dox ci kanamu Seydina Abubakar Abu Darda te Abubakar warta dox ngay dox ci kanamam xanaa yëgu ne Abubakar moo lay gën ci àddina te bu ëllëgee yowmal qiyaam moo lay gën ba pare ngay dox ci kanam mu ne bu ko def mukk fa tabarakallahu jërëjëf imam alxaaji Julde Ba bég nañ lool ci kàddu yi ni ñu ko waxee imam alxaaji Kamara Jaw taaliqaat bi mu def ni mu ànde ak xam-xam tamu leer loolu itam nga indi tabaarakallaahu topp nga bunt bi bennal ko waaye nga wax ko ni mu gën a leere nga composé ko ak aaya alquran yoo xamante ni mooy dëppoog li nga doon wax tabaarakallaahu muy xam-xam bu leer yal na yàlla fay la yàlla sàmm la ci biir ak ci biti bi barakati sayyidil wujud bu ju déggee waxam xam naa bayit bi ci digg bi rek tabaarakallaahu la seen xel xaw a fàbbeeku muy xadaram bu ci tëdd di nelaw bu sëriñ bi ne Seydi Hadji Malick nee na taalibe amul droit tëdd ci nelaw moo tax ma faa Sërif Ibrahima Aydara zawiya bi daa pare rek mu ne kenn du ci nelaw xam nga moom tabaarkalla waaw ku fi ñëw guddee it kenn du fi nelaw waaw moom def ko teel a leeral waaw sa xadara sëriñ waroo cee tëdd di nelaw fa tabaarakallaahu taalibe ni mu war a mel ci sëriñam xaaji Kamara indi na fa mu indi imaam alxaaji Julde Ba indi fa mu indi te indi bi nekk leeraay boo xamante nit mënu cee topp di leeralaat ndax imaam alxaaji Masilla Kan dafay wax ni lu leer ba noppi ku ca dugg di leeralaat lu lëndëm yow ndax sa takkandeer da ciy feeñ tabaarakallaahu Masilla Kan moo koy wax fa tabaarakallaahu mu ne lu leer ba noppi ku ca dugg di leeralaat lu ca lëndëm yow ndax sa takkandeer da ciy feeñaale fa tabaarakallaahu Haj Julde jërëjëf mu indi nit taalibe warta bari wax ci wetu sëriñam in kaana miqsaar yàlla nañ ci yàlla musal koo xamante ne waxam du am fu muy tàmbalee du am fu muy yem dana wax ba saaga boppam du koy yëg waaw dafa am ci waxkat am na ñoo xam dañoo tàmba wax ba bu ñu toog ak kilifa bi pour ñoom bu ñu waxul rek fa tabaarakallaahu moo tax Xaaji Julde loolu la indi léegi te Seydul Aaji Malik indi ko ne bul bari wax ci sa wetu sëriñ ba bu fekkee ni moo ubbi waxtaan yemal fa nga war a yem bu fekkee ni moo ubbi waxtaan bi dugal la ci ni ko Xaaj Julde waxee mu jox la ci ndigal amal foo war a yem am na loo xam te des koy weccee tabaarakallaahu mais kàddu du ca jub tabaarakallaahu mu mel ni ci leeral na ni itam taalibe bu bëggee àgg ci yàlla aadaab bi mu war a indi te mooy gunge ya ca des yépp mooy muñ waaw te loolu xam-xam fa la yem muñ mooy léppay yàlla jàng nañ ko ci sang bi Cherif Ibrahima Aydara Atijaani fa in aaqabtum fa aaqibu bi misli ma uqibtum bi waaye wala in sabartum la huwa xayrun lissaabiriin wasbir wa ma sabruka illa billahi nag waaw muñ bu yàlla taxul rek doonatul muñ mooy muñ bi Xaaji Julde di indi xam nga li tax mu ne la muñ moo gunge mboolam jikko yi xanaa xamuloo ni ku mënul muñ mënta julli fajar des koy muñ da ngay muñ neexi nelaw ak ya ca aju yépp te foofa ngay gën a bandamti ko pour fas yéene continuer nelaw moo tax fajar fa la ñëpp di jaree tabaarakallaahu moo tax Xaaj Julde sa waxtaan yiñ ci déggee bari na yi nga indi tamu leer lool ànd ak xam-xam bari na ni nga ko génnee it leer na tabaarakallaahu yal na yàlla leeralee say mbir yépp noonu xam naa ni dama bëggoon rek Xaaji Kamara indi ñaari bayit yi féetewoo ci kaw bu ci noppee Xaaji Julde indi ñaari bayit yi féetewoo ci suuf
balay loola nag ñu dugal Abu Bakrin am lu mu way su ko defee ñu door a dëgmal ci xaaji Kamara mu indi ñaari bayit xaaji Julde indi ñaari bayit insha allahu rabbi ñu takkee jotaay bi foofu day fekk mu toll ca kepp tabaarakallaahu imaam Abu Bakrin bismillah amal loo ñu indil زينت سنته من لولاه ما بردت شمس النار ولا بدر العاج منصور برد على الابن واخلن شكر الوالدين ومنصور يا لك يا استاذ صف مولى مالك في البشتات خير الله مخبار بلاقي أنفسه ما للخير العاج منصور برد على الابن شكر الوالدين منصور يا يا أستاذ سبحانه ومن إهلاء كن وارد كن سمد البغى وسعناهم في العاد منصور غرد على الابن شكر الوالدين منصور يا أستاذ مالك حمدا لا والي من قد قسوا شرفا ما نيل لسي العاج منصور غرد على الابن شكر الوالدين منصور يا أستاذ زندين محمد شفوة الأخيار شاملنا عليه خير سلام في العاج منصور غرد على الابن شكر الوالدين منصور يا أستاذ زندين والآل وصحبه والأزواج خاتبة ما في الخراتيس تبيد العاج منصور غرد على الابن شكر الوالدين منصور يا أستاذ زندين إني أباه بشكر قلبي واسطتي وإن أجزت أهل الإيفاء العاج منصور غرد على الابن شكر الوالدين منصور يا أستاذ زندين مالك البشتاني بلي باذ صدري في زمني خطرا كأني في أقرى العاج منصور غرد على الابن شكر الوالدين منصور يا أستاذ زندين من علينا بشيخ كن والد كن رحم برنا آتوا في المخيز من العاج منصور غرد على الابن شكر الوالدين منصور يا أستاذ زندين بعد ما خبت والمدر منبسط لنا بفيدك وتيسير العاج منصور وبعد ما خبت والمدر منبسط لنا بفيدك وتيسير مسرور لنا بفيدك منصور لنا بفيدك وتيسير العاج منصور لنا بفيدك منصور منصور لنا بفيدك وتيسير مسرور لنا بفيدك منصور لنا بفيدك وتيسير العاج منصور
كن خاب الأنوار الحاج منصور كل الإشارات كن سارت وصارت كن سار ليلي ساكن واي خاب الأنوار مطرود ما زلت أرفل في أسواب أنومكم والغيث في راقة والجد الحاج منصور لنا بفيدك بما يمنى لنا بفيدك والتيسير مسرور بنيكم كي أحمد المنصور عبدكم بنيكم أحمد المنصور عبدكم بنيكم أحمد المنصور عبدكم بنيكم كي أحمد المنصور عبدكم أحمد المنصور عبدكم بنيكم كي أحمد المنصور عبدكم أحمد المنصور عبدكم بنيكم أحمد المنصور عبدكم أتاك مستمسك من فيض منصور على الابن هوى شكر الوالدين منصور يا دك يا أستاذ حسين الحمد لله إذ ما كنت في زمر إلى المحبة في إكرامه منصور والرجل على الابن شكر الوالدين منصور يا دك يا أستاذ حسين صلى الإله على النور المحيط على كل الخلائق ما في الدين الحاج منصور فرد على الابن يا شكر الوالدين منصور يا دك يا أستاذ حسين والآل وصحبه ثم التابعين ومن لهم بهم في أمور الدين الحاج منصور أيوة شكر الوالدين منصور يا دك يا أستاذ حسين jërëjëf Abu Bakrin déglu neex na waaye dégga ko gën Seydi Hadji Malick ñaar yëpp indi na ko ci xilaasu zahab musmia ba noppi fahimi waaw bi markazil fuhumi wal maani yëf la ne abu jërëjëf sa pont baax na te marto bi nga ko daajee it jub na yal na yàlla fay leen bi barakati sayidil wujud xam nga di def mbir ànd ca ku ko dégg moo ci am solo xam nga ñoo ngi ci al adab xoolal abu li mu njëkk indi ci waxaasa ma xaasa mu ñëwaat deuxième bi mu indi fardun alal ibni lépp génnul ci bunt bi xam nga am sëriñ baax na waaye ki la jur doon sa sëriñ lu ko gën a baax gisuma ko moo dal alaaji Mansour bal xaw bi baayam mooy sëriñam tabaarakallaahu yal nañ ko yàlla fayal Haji Camara jërëjëf yal na yàlla fay la Imam Julde jërëjëf yal na yàlla fay la Abu Bikrin yal na yàlla fay leen jotaay bi neex na de te am na solo te liñ ci bëggoon it ñoo ngi koy am bëgguñu ci ludut taalibe yi xam adab yi ñu war a am ci seen digganteeg seen sëriñ te yaakaar naa ku déglu yaa ngi koy dégg nag ndax yéen a koy indi benn par benn ci bunt bii ñu lal ci suuf te Seydul Xaaji Malik indi ko Camara ak fi mu jaaree xajjul da ñëw indi turu téere bi tàmbalee fa nekk di ko indi bunt yi benn par benn ba àgg ci bunt bii ñu sës ay waay yal na yàlla fay leen rafet na yal na yàlla rafetal jëme ci yéen bi barakati Seydil Wujud te xam naa ni jotaay bi it du yem ci bii de du yem ci bii tabaarakallaahu ndax li ngeen di wax kat leer na li ngeen di wax leer na de su ko defee nag adab yi ci war yépp
indi nañ ci ay quelques adab waaye buntu ñaari bayt yi ñuy dëkkmal insha allahu rabbi ñu jox alxaaji Kamara Jaw mu indi ci ba tey ci buntu al adab la bismillah alxaaji Kamara Jaw jërëjëf muxaddam barakallahu fiik di rafetluwaat rek kàddu yi macha allah am na solo naxtari bi ka ñu ni ñu def yëpp naxtari bi ka si yow la ñuy rey rek tabarakallah ndax na tulay mise ba tax na rek ni ko Oustaz waxee Oustaz Julde ci xam-xam bu rafet bi tabarakallah yàlla na yàlla dëgëral am na solo lool waaye taalib gi daal moom man daal dama jàpp ne man des na ñun si ñun daal suñu côté lu bëri bëri ndax itam ak tulaab di moom la ñuy wax mooy lan lu muy firi ci arab du sàkku di mooy kiy sàkku ki waaw man jàpp naa ne kiy sàkku nag yaakaar naa warul rëy de warul diis de warul gis boppam de te bañ nañ ko ba tuddee ko ak tulaab maanaam ak taalib kii nga xam ne dafa nga fas yéene sàkku képp ko dégg mu naan laara bi laara loxo ba amu dara mais bu loxo bi amoon du jël yàlwaan ñun suñ digganteeg suñu sëriñ ñi nun la war a mel dañoo xam ne dañoo xiif yàlla ñoom ñoo ñu war a mën a nàndal yàlla kon lépp loo xam ne suñu waajur buñ ñu ko defee lu métti si ñun wa kadhalika ñuunu lañ war a mel ak ñoom waaye ñun taalibe nag léegi dafa doy war ustaas mi ngi wax sànq ne wala yuksaru indahu kalaam maanaam waroo bëril sa kanam sëriñ wax te jamono bi boo xoolee léegi ñun taalibe yi waxuma la wax sax waaye même bu ñu waxut même xam nga def na fii sax Seex Hajji Maalik def na bu la sëriñ bi joxee kàddu bul guddal waaye ñun waxuma la sax sëriñ baay wax ñu mën a noppi leen may leen ñu dañ bëgg am yàlla est-ce que danañ am yàlla maanaam sëriñ bi bu la waxeen kàddu Hajji Maalik neen bokku ci teggin nga guddal maanaam tey bu la waxoon ubbil bul wane ne dama am xam-xam ci kanamam ba tax nga def iftixtaax bu rëy boo xam ne jël na temps déedéet ubbi ko yomb na salaamaaleykum waaleykum sa sëriñ baa ngi leen di nuyu joxeel moom xam na fi mu jaar waaye bis wane ja ngay wane nag surtout ñun taalibe tijaan yaay moom leneen la beneen bi ci des mooy bul bëri kàddu ci kanamam nga déggee waat ci ne ki nga xam ne moom waxut sëriñ bi jox ko mu ubbi waaye dafa toog war a déglu pour lu koy jëriñ ci digganteem ak boromam ndax sëriñ bi kat du la wax lu lay jëriñ sa diggante ak sa borom ak li lay jëriñ àdduna ak alaaxira waaye mujj gi moom moo naan déglu leen est-ce que foofa teggin am na fa kon duñ jëriñu ndax sa jotaayu sëriñ wax nañ ne boo fa toogee yaa war a gën a yaru muus muy rëbb bu petax ci dal ci tekkaaral ndax muuskat bi yor petax day bañ def bruit sax ndax petax mi dégg ko na muus may xerewloo tekkarloo nu ko raw wa kazalika nu nga war a mel sa palaasu sëriñ kon ñun foofu teggin boobu des na si ñun taalibe yi ba ñu ñëw ci bayit bi nga xam ne moom la ñuy wax ñu indi ko laa yelbasu sawbahu allazi qad labisa illa isa seyqu bi zaaka tamassa maanaam sëriñ bi yéreem Cheikh Hadji Malick dane bokkul ci teggin bi taalibe bi di ko sol waaw lu dut sëriñ bi moo la jox ndigal si nga sol ko waaye ñun am nañ fit toll loo xam ne mën nañ fekk manto sëriñ bi wékke ñuy war a julli gisuñ dara rek sol ko ngir miineel loolu nag miineel moo koy indi te loolu boo ko defee doo jaruñu doo barkeelu ma barkeelu fa ngay jaare fàttale nag maanaam ndigal loo gis ne ndigal def si am solo ma barkeelu jooja xaaral ma barkeelu si turu waa kiñ la wax sa jaadaam sa ñëw ko waloo see teg sa tànk am ustaas sax dafa rafetal na waroo see julli mais sa tànk amoo droit fekk sa jaada siriñ tàllalu nga teg sa tànk du xorma yooyu yëpp nag ñun miineel man li ma ko gisee mooy miineel gu ëpp moo ñu yàqal ba lu ñu war a jariñ suñu sëriñ yi duñ ko jariñooti moo tax sa yëre sëriñ waroo koo sol lu dul dala see jox ndigal maanaam mu may la ko ba boobaa nga am droit sol te boobaa sax bu dee ku muus nga at mu jot génne ko benn yoon sol wala nga def ko jaamukaay yàlla soo jaaxlee sol dem dóor si la ngay dóor sol am na ñoo xam ne seen mbubb yi du mbubb kese déedéet wa alayka burdun qad kasaaka muhammadin fil mawfiqayn wa fi al-i'laani waaw loolu dafa am loo xam ne dañ koy donnante qad kasaaka muhammad moo tax nit yàlla bu la joxee sëriñ bu la joxee yéreem
yére booba moo la war a gënal asamaan ci fonkeel moom kay bu amee kees ak boppam dugal ko ci sax paqueté ko at mu jot nga barkeelu ci benn yoon waaw loolu mooy xormam maanaam man ci yére bi sax man nga cee jàpp ne jëmmi sëriñ baa ngi fi teg toog xaw ma dégg nga waxam déet maanaam man aw mu fitu par exemple photo sëriñ bi maanaam ma sol yére mu neen wala ma sol loo xam ne samay awra feeñut ma jàkkaarook moom waaw ndax loolu bokk ci xorma ndax am na ñoo xam ne ni ñuy seen jëmm yi dundee nii nga toog ak ñoom kazaalika seen suwar noonu lay dundee ak ñoom dundee ak yow loolu dafa bokk ci fonkeel bi lay mën a delloo ci adab bi ñuy wax adabul murid waaw ci léppam ndax wala tahsabanna allazina qutilu même boo jàppee ne ñoom faatu nañ fekk seen suwar yi day représenté wu seen jëmm waaw ndax wala tahsabanna allazina qutilu fi sabilillahi amwaatan bal ahyaahum waaw moo tax bul sollul mujtaniban juluusu fil mu'id xolal boobu it ñun da nga naan kii mooy sama sëriñ te yaa ngi xool chaque jour loo xam ne da koy jéem a daaneel da ngay sawar yàkkamti sax ñuy wax ka ay kaawam ba nga mën ci anticiper wax ci kon ana sëriñ bi nga waxoon ana ki nga waxoon kii mooy sama kilifa ana teggin ya moo lay wan na ñun sunoog taalibe moom ñun taalibe gi moom des na wax dëgg yàlla ndax yàkkamti nañ tey ñu ne tey kaa sànga moom sëriñ bi deli moom la ñuy nekk kaam nga falsifié nekk ci di wax loolu du adab te du lu ñuy jariñ suñu digganteeg suñu borom waaw dañuy delloo ginnaaw moo tax mu ne fu ay noonam nekk sax waroo faa toog bokk na ci teggi ni sa sëriñ fi ay noonam nekk waroo faa toog wala sax nga fay tudd dem na ci ba ci wax lu waroo faa tudd sax foo xam ne ay noonam la waroo ko faa tudd ndax lu la dafa bokk ci teggin ndax yuaadi man yuaadi ka sa xaj mal def ne da nga noonoog sa sëriñ sax ki ko noonoo ki ko bëgg ko ndax loolu mooy fulla di waaw loolu la ñuy doog a xam ne ndax li nga wax dëggu la ci yow wala dëggul ci yow kon bu ko defee yii nañ ci bàyyi xel biñ ci indi te daaneel mooy lan laa yumsiku yaddaka li salaamin mustaxilan bi shay'in ñëw rek man miin naa Oustaz Sidi mi rek ñëw su ma koy nuyu sax ni ma neex laa koy nuyu dama koy jàppe ne comme sama camarade de classe xam am na koo xam ne moom miineel gu miineel sëriñ bee tax tey bu ko nuyee da koy jàppe ne moom benn camarade de classe am la daje ba du joxe xorma sax ci nuyu bi wala nga téye loxoom bi déedéet sa sëriñ amoo droit di ko nuyu sax di téye loxoom déedéet di teggin moom koy boo ko joxe sa loxo bàyyil sa loxo moom mu téye bu lay bës la bu lay bàyyiwaat bàyyi la waaye amoo warul bokk ci teggin nga koy nuyu téye loxoom nii ni mu téye sa loxo nii déedéet léegi ñun ñu fi ci toll maanaam yii moom ala Cheikh Hadji Malick wax ci téere bi man gisaguma ci du ma ne ñëpp a koy dund ndax ñëpp xaw ma ñëpp waaye ñun ñu koy dund bëriwul de ndax am na koo xam ne moom jàpp na ne moog sëriñ ñooyam kiif déedéet loolu du teggin kon bal bi lisaani faqat yuslim waaw wala tusaawi wala tusawiru loolu ustaas wax na ko sànq donc kon teggin yi daal yi ñu war a am mooy nañ xam ne dañoo war a ñëw sàkku ci kanam kilifa wala ci sëriñ teggin ngir mu jubalee nag suñu borom subhanahu wa taala ndax mooy xablul bi nga wasiila bi nga xam ne moo ñu yeggal suñu borom subhanahu wa taala loolu mooy kàddu yoo xam ne war nañ ko ci doon ñaamasa tuuti rek di jéggaluwaat bu jubee rek ñoo xam ne mbaaxu yàlla la subhanahu wa taala bu dëggee ñoo xam ne ku doon jottali moomatu jërëjëf imaam alxaaji Camara Diaw yal na yàlla fay la leeratina la ñuy wax fa tabaarakallaahu ci njàngale bi fa tabaarakallaahu mu mel ni dañuy jottali imaam alxaaji Julde Ba kàddu gi mu indi li mu ñu indil fa tabaarakallaahu ci jeexantal bi fa tabaarakallaahu Oustaz Camara lépp mot na di ñaanat yàlla rek yàlla nañ yàlla fayal Seydul Xaaji Malick ndax am na loo xam ne ku la ko xëccal andil la ko rek mooy bëgg na yiw ci yow ku la ko xëccal andil la ko rek
bëgg na nga tedd àddina tedd àllaaxira Seydi Xaaj Maalik lépp luy gàllankooru taalibe mbaa muy teree dem taalibeem fu mu ko war a yeggale ci yàlla Maodo teel nañoo artu ba won ñu ko gis nga nu nga ubbee léegi gis nga xasida boo gis am na bayit boo xam ne mooy acteuru xasida ba day am gis nga moo tax xasida boo gis gaa yi jël def ko muy aw soo xoolaatee aw bi rek di nga yëg ne am na lu tax ñu ko di waaw gis nga Abdou Aziz Mbaye lu tax mujjee wa ba'da ma ghibta wajhu dahri mun basitun lanaa bi faydika wat taysiiru masruudu waaw Seydi Xaaji Maalik fexe ne ba balaa moo dem sëriñ dëgg bu la wanee ginnaaw sax la lay gën a mën a defar bu jàkkaarloog yow moo tax wa ba'da ma ghibta wajhu dahri mun basitun alxaaj Mouhamadou Mansour nee na Maodo bu nga ñu wanee ginnaaw dafa mel ni jamono dafa gën a tàllalu ci ñun ndax danga ñoo won yoon bi wajhu dahri mun basitun te gis nga yooyu ñu am yëpp lanaa bi fay dikk lu tax ñu am barke lanaa bi fay dikk lu tax ñun ñu topp ñu lanaa bi fay dikk lu tax bu ñu ñaanee mu nangu lanaa bi fay dikk wat tey siir lu tax lu jafe ñi si ñi ñëpp yomb ci yow yenn saa nga gis say moroom mbir jafe ci ñoom yow muy yomb ci yow bul jàpp sa jàmbaar la de am kilifaa koy waral yenn saa yi am foo war a yegg nga yëg ni fii munoo fee yegg mais am kilifa moo la fa yeggal te am na ku la raw yeggu fa te yow xam nga ni yeggu sa xam-xam may la ko mais kilifa moo la may nga yegg fa moo tax wat tey siiru fu ñu mënta yegg yow si la xayma fex nga ba yombalal ñu ko ba ñu yegg fa wat tey siiru masruudu moo tax gis nga bayit bi bu ñu effacé woon bayit yëpp bàyyi ci benn bi mu doy moo tax kullul isaaraati mboolem lu ñu doon junj yëpp mu lëndëm ci ñun bu nga ñëwee ci mun saarat mujj naa doon kan nahaari comme bëccëg ci ñun kon amatul lu lëndëm suñu xel saarat kan nahaari kon famaa leelu sakku lëndëm kay lu fi ne kay ba lëndëm matruudu yow Seydi Xaaj Maalik dàkkal nga ñu lëndëm si suñu xel dàkkal nga ñu lëndëm si suñu xol dàkkal nga ñu lëndëm si suñu ruux te ñett yi ku la ko dindil ci yow yegg na la ci yàlla ku la defaral sa xel defaral la sa ruux defaral la sa yii yëpp defaral ba mu baax foo bëgg a yegg moo tax mu ne yii yëpp fex nga ba leeral ko si ñun ba ñu xam ko moo tax gis nga taalibe bu am sëriñ bu mel ni Seydil Xaaji Maalik sëriñ boo xam ne mot na la sëriñ alxaaji Mouhamadou Mansour daa am lu yéeme sëriñ bu la mot sëriñ mot la bàyyi ba noppi jàngal la lépp mu defal la ko yombut waaw moo tax bu mu ko amee rek mu yëg ni kii nii jar naa sant fardun alal ibni sukkurun waalidayni ndax yëg na ni kii nii anta waalidul barru te yaa ustaazu sindiidu moo tax lu tax kilifa gi jël ne dee ko wax chaque jour yëg nañ day defar njaboot xasida bi yëg nañ ni day defar njaboot ci biir day defar njaboot ci biti moo tax sa sëriñ boo nekkee ak moom bu fi nekkee ak bu fi nekkul yëpp mu ne bu fàddoo jàppal ni Seydi Xamal jàppal ni moo ngi fi bu fàddoo wane ginnaaw tey jii baaba sërif nekku fi mais nañ jàpp ni moo ngi fi ndax nu mu soree ci ñun noonu la jegee ci ñun ndax nit bu la branché rek soreetu la te am na njaboot boo xam ne daa foor mooy njabootu ruux daa foor moo tax bu nekkee fi ak bu fi nekkul yëpp Seydi Xaaj Maalik ne defal jawat boobu defal sa sëriñ comme mu ngi fi mais bul jàpp ne nekku fi yooyu yëpp dafa bokk ci ormaay sa sëriñ seen Cheikh Tidiane Sy Al Maktoum dafa wax ne taalibe bu bëggee yegg ci yàlla bëgg a yegg foo xam ne ku ko gis naw ko mu ne benn jikko ngay am pour nga yegg fi sëriñ Cheikh nee na mooy da ngay fexe ba yaru benn ba noppi nga maandu yaru ak maandu fu mu la munti yeggale amul yaa ayyuhal awlaadu uusiikum bi ta'addubin wa tafakkurin wa ta'ammuqin fil baxsi kal aslaafi mu ne uusiikum maa ngi leen di dénk yéen ndaw ñi bi ta'addubin ci teggin ndax yar mooy tax nga yegg ci yàlla wa tafakkurin ak xalaat gis nga nit boo dul xalaat rek mooy tax nga def loo du war a def mais koo gis xalaatam baax rek mooy wan ni gis dafa jiital teggin toog ci teg xalaat gis nga koo gis ku amul xel koo gis rek mooy tekki ne amul teggin ku amul teggin koo gis rek mooy tekki ne amul xel kuñ ne amoo xel rek mooy amoo teggin kuñ ne amoo teggin mooy amoo xel moo tax bi tafakkurin wa ta'ammuqin ba noppi xalaat bu ngay xalaat mu ne sax xalaat bu ko yamalee xóotalal sa xalaat sa bët bul ndawal sa bët bul ne man fii laa mën a yem xëccal sa bët yuutul lu bëri bi ta'ammuqin fil baxsi kal aslaaf comme mag ñi nuñ doon yuutalu sori yow bul yuutalu ndaw moo tax nit loo mën a am yépp lu la ko mën a may mooy da ngay fexe ba yow taalibe bi nga fexe ba am teggin sa sëriñ bu fi nekkee nu nga war a mel ko nga xam ne bu ñëwoon tey ji baa bu fi noon tëll ñëw ñun ñi ñëpp kenn du soppi jotaay ndax yëg nañ ne nuñ toogee baax na
te nit sëriñ lu taalibe noonu la war a mel ci kanamu sëriñam lu Seex Alxaaji Omar doon wax mu ne taalibe si moroom sëriñam daa war a mel ni comme niiw ak ku koy sang waaw suñu bàyyi bu saaxoon nee na nag niiw ak ku koy sang man su may sangu néew mu naa ma fee tooy na fii tooyul damay xam ne lii du néew waaye leneen la taalibe nag noonu la war a mel ci diggante moom ak sëriñam te ku xool saxaaba yi niñ doon dundee ak yonent bi nga yëg nu ñun suñu taalibe des na yonent bi bu mu sant di tufli itam du laal suuf saxaaba yi noo koy capté wan na ko yonent bi tufli itam du laal suuf saxaaba yi noo koy capté wan na ko yeggoon nañ foofu si seen bëgg yonent bi si bàyyi faal yonent bi yeggoon nañ fa ci moom kon yii yëpp dañoo war a fexe ba xam yii ni yëpp daa nekk taalibe bu ne war naa fexe ba sa sëriñ nga fexe ba xam ko ci yii nii ci moom nga fexe ba sëñ Camara wax na ko fépp foo xam ne ay noonam a ngi fa fexeel ba bu ko fa tagg ndax soo fa taggee mun nga faa dégg loo xam ne neexu la te lu tax nga dégg ko li nga ko fa tagg moom moo tax nga dégg ko ku bëgg sa sëriñ nit bu bëggee sa sëriñ ku bëgg sa sëriñ nga bëgg ko ndax sëriñ mbiru pas-pas la xam nga saa nga gis sa gaa yi di weddi ay Seydina Cheikh est-ce que gis na rasulullah nit di ko weddi ku weddi bu mu la naqari xam nga lu tax yonent bi am nañu weddi yonent bi gisul yàlla yonent bi am nañu weddi ne yonent bi gisul yàlla gisu ko Ibnu Abbas buñ ko laajee dafa ne yonent bi suñu waxul woon sax gis nga yàlla ñun ñoo naan yonent bi lu ñu andil ku gisul yàlla mënoo ko andi gis nga Seydina Cheikh bu waxul woon gis na yonent bi ñun ñoo naan Seydina Cheikh lu ñu andil ku gisul yonent bi mënta andi lu mel nii ndax gëm-gëm cadre ruux la gëm-gëm cadre biir la ku ko xamul mënoo ku ko gisul nekkul bët lu muy gis yëg nga ni gëm-gëm bu gën a fort si gëm-gëm yi mooy gëm loo gisul ñun ñi ñëpp gis ñu Seydil Hadji Malick te gëm nañ ko gëm-gëm bu gën a fort mooy gëm loo gisul moo tax yàlla bu mu doon wax ci gëm-gëm yu gën a fort allazina yuminuuna bil ghaybi la jiital mooy gëm loo gisul moo tax gën sa kilifa bu fi nekkul sax da nga kaa war a gën a gëm ak bu fi nekkee moo tax mu ne fexeel ba bërëb bu mu munti nekk foo xamante ne ñu koy ay noonam a ngi fa mu ne fexeel ba bu ko fa tagg ku bëgg sa sëriñ téye ko ku bëgg sa sëriñ fopp ko mais képp koo xamante ni bëgg ko si la xaaj maali ne kooku waroo ko topp waroo koo bëgg koo xam ne bëgg na sa sëriñ ku bëgg sa sëriñ ndax cofeel la nit boo xasee sëriñam rek bu la bëggoon jour boobu la lay bañ ndax cofeelam pas-pasam nga laal te pas-pasu nit waru koo laal pas-pas daa foor pas-pas daa foor si nit pas-pas nit kenn waru koo laal rawatina nag turuq yu nekk fii sëriñ Mahi Niass ma daaneel sëriñ Mahi Niass mu ko wax benn wax bu am solo nee na dafa dem dëkku naar ya mu dem dëkku naar ya ne ko ñun lu ñu jaaxal yéen seen Sénégal bi daa amay tarixa te tarixa yi mus ñu leen a gis ñuy xeex te ñun suñu fii am na ay tarixa yu dul jeex mais ci xeex la ñu dëkk lu tax mu ne ko waaw ñun ak yéen dañoo bokkul yéen dañeen a jël tarixa jël téere def ko muy kilifa yéen kilifa mooy seen téere ngeen def muy kilifa mu ne waaye ñun nag dañoo jël nit def ko muy kilifa te nit moo mun a nekk kilifaam te yéen si téere ngeen te téere du wax ak yow du jëf ak yow ñun moo tax kilifa bu ñu am moo tax ñun mënuñoo xeex suñu biir ndax nit lañ jël def ko muy kilifa xam loo ci déggee mooy nit moo gën kilifa nit nga jël nit def ko muy kilifa moo gën téere lu Oustaz Sidi ubbe woon sànq moo tax nit boo amee kilifa bu doy ni Serif mii Baba Serif nga am kilifa bu doy ni moom nga xamante ni téere la ndax ku gis nu muy firee alquran ku gis nu muy jàngale alquran loo xam-xam-xam su waxee benn baat nga mun cee jàngat yu bëri te gis nga kilifa fooy xamee kilifa la dëgg la day am benn baat bu jafe ci yow nga dégg ko ci moom rek nga mokkal ko mu yomb ci yow moo lay wan ne am na lu nekk ci moom wasalaamaaleykum wa rahmatullah waaleykum assalaam wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu alxaaji julde jërëjëf kàddu yi rafet na yal na yàlla rafetal jëme ci yow bi barakati sayidil wujud indi na ni ñett fa tabarakallahu ku ko amul mënoo dox ni nga war a doxee ci wàllu yàlla te alquran junj ko mu indi ko waaye fa tabarakallahu borom bi dafa ni wallahu axrajakum min butuni ummahatikum la taalamuuna shay'an wa jaala lakum as-sam'a wal absaara wal afidata xalilan ma taskuruuna aw laallakum tadakkaruun fa tabarakallahu ñett yooyu la yàlla may doomu aadama pour mu mën a doxal addunam waaye bu sàgganee ba àgg ci xatamallahu ala qulubihim wa ala sam'ihim wa ala absaarihim la ko yàlla joxoon ca commencement ba la fàtte moo tax du mën a xéppi du mën a dégg te xelam du mën a xalaat tabarakallahu xaj julde jërëjëf yàlla na yàlla fay la yàlla sàmm la ci biir ak ci biti moo tax luñ ci mën rek ci ay teggin rek nañ ko yokki Seydul Xaaji Malik
dégg naa ci alxaaji Suleymaan Bax mu wax ju am solo dafa ne Seydi Hadji Malick li tax mu raw ñu bari na mu meloon ba muy wut yàlla ba mu demee ba am yàlla noonu la continuer di mel soppeekuwul ci diggante bi waaw wax ju ko gën a rëy amut nekk waaw xam nga bari na ku wut ba am bew soppeeku mais nee na Maodo bi muy wuti ji yàlla na mu meloon ba muy wuti ji ba mu ko fi amee ak ba muy toogaat di yilif taalibe yi soppeekuwul ci diggante bi na mu meloon rek la mel waaw na mu meloon rek la mel fa tabaarakallaahu li sëriñ Cheikh wax nekk mooy dal ñu bari ci wàllu yàlla sëriñ Cheikh nee na am na ñoo xam dañ leen maq am ñoo xam dañ leen xislaan am ñoo xam dañ leen tardu waaw mu ne maq nag moo ci gën a doy waar ndax sa tur dañ koy far ci safara far ko ci aljanna mu ne xislaan moom dañ lay gàccal rek boo góorgóorloo dajak ku la mën a yóbbuwaat nga àgg mu ne tardu nag dañ lay dàq ku ñu dàq nag da ngay dellu fa nga jóge rek te defaruwaat daal di demaat fa tabaarakallaahu sëriñ Cheikh daal yal nañ ko yàlla fayal waaye di nuyuwaat bu baax baaba Chérif Ibrahima Aydara Atijaani di ko ñaanal yàlla subhaanahu wa taala bunt bi jeexul nekk incha allah mën na am ñii ñëwaat mën na am ñeneen ñëwaat ñii door a ñëwaat tabaarakallaahu bu ma jógee naa ci xalaat am ñeneen ñu ñëwaat incha allahu rabbi ñu ànd ko papa Abdoul Aziz Seck sëriñ Abdou jërëjëf yal na yàlla fay la yàlla sàmm la ci biir ak ci biti taxawaay bi rafet na yàlla rafetal say mbir di nuyu sunu soppe bopp di alxaaji Moustapha Jamil Diop tabaarakallaahu ñoo ngi lay nuyu bu baax di la ziyaar di la ndokkeel abu li ma bëggoon rek mooy yu basiru qawmahu boo xamante ne dafay riir ñu tëjee ko jotaay bi tabaarakallaahu bismillah yu basiru qawmahu bi annaka taatiha siman bi nubuwate wa kullu nabiyyin jaan wasir qawmahu bi annaka taatiha siman bi nubuwate wa kullu nabiyyin jaan yubashiru qawmahu تاتيها تمن بنبوته وكل نبي جاء نبذر قومه لأنك تاتيها تمن بنبوته وكل نبي جاء أكرم بمن أمر من بالهجرة رب الورى ليلة للدار الهجرة ممدنا من مكة مع رفيع الكريم صديقه المغروف ذي الجاه بشر قومه تاتيها تمن بنبوته وكل نبي جاء يواسر قومه بن هاشم بأنك تاتيها بنبوته وكل نبي géer ñi déglu leen ba nu bégaan ngeen xam ni noo seddoo ku baax mooy Seydina Muhammad kokoy Seydu wulidu Adama cakkat Adama faman doona woo faman doona woo faman doona woo taktali waay la faqra yubasiru xawma بنبوته وكل نبي جاء
sallallahu alayhi wa sallam. Barakallah.